daati mu jubal moom yàlla man ka nga xam ne waffaqahu tawfiqal na ko bi fadlihi ci ngëneelam wa adalla te mu réeral man ka nga xam ne qadalahu wàcc na ko bi adlihi ca maandoom nga suñu borom kat ba mu yónnee yonante yi ñi wane yoon wi itam kat leen lu ne ci coobareem rek lay wéy am na ñoo xam ne moo leen tawfiqale ñu gindiku aw ci yoon yonante yi am na ñoo xam ne moo maanu ci ñoom wàcc leen ñu sànku daal di réer kenn du nekk lu tax nga def li nga def waaye nag doomi aadama sababu rek moo ko war ndax fii mu nekk ci àdduna xam na ni lépp yàlla te teewut la mu bëgg day farlu ci wut ko la mu ragal day farlu ci daw ko kon nag gëm ak topp itam noonu la war a farloo ci wut ko ndax yàlla taw fi xale ko weddeeg mooy ak lu demee noonu la ko war a soree ak di ko daw te di ci jéem mucc ndax yàlla musal ko ca wa yassara te mu jàpp ndalal al mu'minina way gëm ña lil yusra ñeel yoonu ajjana wa sharaha te mu ubbi suddoorahum seeni xol li zikra jëm ci nangoo dégg ak waar wa amanoo te ñu gëm billahi ci yàlla naatiqiina mbir mu ñuy way tudd ko bi alsinatihim ci seeni làmmiñ wa muxlisiina tey way sellal ko bi qulubihim ci seeni xol wa amilina tey way jëfe bi maa ca la nga xam ne atat fum dikke na leen bi ci loolee rusuluhoo yonanteem ya wa kutubuhoo ak téeréem ya wa taallamoo te ñu nangoo xamlu maa la nga xam ne allamahum xamal na leen ko wa waqafoo te ñu taxaw indama fa nga xam ne xadda daytal na ko ba limité na ko lahum ñeel leen wastaxanoo te ñu doyloo bi maa ca la nga xam ne axalla daganal na ko lahum ñeel leen xamma bàyyi la nga xam ne xarama araamal na ko alayhim ci ñoom nee na suñu boroom nag daa am ay jaam yoo xam ne moo leen baaxee yombal la leen gëm ngay tax dem àjjana ubbi seeni xol ba ñu nangoo dégg waar tey waaroo ko gëm loolu moo tax ñooña seenu gëm mat ndax gëm balaa mat nii mu ko waxee lay demee des koy fas ci xol seere ko ci làmmiñ jëfe ko ci ay cër te ñu mel nii nga xam ne yàlla leen tawfiixale noonu la ñuy mel ñu mel noonu dañuy xam lañ war a xam yem fa ñu war a yem ci rek la dagan bañ ko weesu jàll ca la araam loolu la tàmbalee muy sant yàlla waaye lu tewu ci julli ci yonante bi daal cee teg amma baaxdu daal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi aanana yàlla nanu dimbale allahu yàlla wa iyaaka ak yow saa mbokk mi daa mbokk mu sàkkoon ci moom mu taalif téere bi moom lay waxal ci wa iyaaka ji xala riayati wadaihi ci sàmm ay ndénkaanam wa xifzima ak wattu la nga xam ne xaw daa anaa dénk nanu ko min sharaihi ci ay yoonam dane gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi yow saa mbokkum sëriñ mi di sàkku ci man ma taalif téere bi maa ngi ñaan yàlla boole nu dimbali maag yow ak ñëpp sax ci sàmm cër yi mënu dénk mooy juróom-ñaari cër yi nga xam ne kenn ku ne war nga koo sàmm ba delloo ko ci sa boroom te bañ caa xëtt ndigal ba tey mu ne ko yal nañu yàlla dimbali ci sàmm luwaay yi nga xam ne yoon yi nga xam ne moom la tëral awe ca nam bëgg ku ca na awe te bañ leen a xat fa innaka ji moo topp ci amma baxdu ca dëgg-dëgg waaye dafay jaarale ñaan gi mu ñaan léegi sa alta nii laaj nga ma mbaa ñaan nga ma an aktuba ma bind la ka ñeel la jumlatan mbooloo muxtasaratan mu di muñ gàttal min waajibi umuri diyaanati ci aji wari mbiri diine mim maac la nga xam ne tantiqu dana tudd bi ci moom al alsinatu làmmeñ ya wa taataqiduhoo te koy fas alqulubu xol ya wa taamaluhoo te koy jëf aljawaarifu cër ya dane ko dangaa sàkku ci man yow saa mbokkum sëriñ mi ma taalifal la téere boo xam ne day ëmb mboolem wartee fi diine te du ko tee gàtt mooy du ko tax a gudd
warte fi diine nag da ca am loo xam ne des ko war a fas ci xol seere ko ci làmmiñ te loolu mooy gëm am te lu ñu war a jëfe ci cër te loolu mooy shariha ñu koy wax fiq wama ak la nga xam ne yattasilu dana jokk bil waajibi ci aji warja min zalika ci loolee